Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi topp chaîne bi di Fast English in Wolof ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ak bàyyi xel gi saa su nekk. tey ñu indi leen benn ci programme bi leen waxoon te mooy xadis bi nee na The messenger of Allah said, when the month of Ramadan starts, the gates of heaven are opened, and the gates of hell are closed, and the devils are chained. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa bu weeru koor teroo buntu àjjana yépp day tëjjeeku, buntu sawara yépp tëju ba noppi ñu jéng seytaane. kon mbokk yi weeru koor weeru ngëneel la, di ñaan sunu boroom nangu ñu lépp luñ ko si ñaan. ci noonu Fast English in Wolof dellu di leen ñaanal weeru koor jàmm. jërë ngeen jëf.